chez les colocs. vite fait ak ñàkk vite fait ci bokk yam dama bëgg laa wax loolu na mujj tey bu ma amati est-ce que c'est clair alors. station gerte une deux poitrine bombée tête basse signe fang. Gardez-vous. ma ne da ngeen di fen vous mentez là en de minable. Silence. Gougnanfier. waaye boo amee fulla bëgg sa jëkkër bëgg say njëkk ak say gor ak say jabraati jëkkër sa sëy du ma sa tas. loolu ma ragal. waaw sapeur pompier mi ñëw suñu kër. sapeur pompier nag dina ñëw. nga yaakaar damaa soxor xam nga yow da nga yaakaar ne man tonton méchant laa du ma tonton méchant dañ dul communiquer ma ak yow nit ku duulaa nit ku oyof laa xëy na da nga maa xamut moo tax heure ba ma fekkee si bërëb naan ma li ma la xamal. ay naan ma ay non weer bii nii yëpp mënuñu def dara booy loolu day tar si man de. et puis booy man góor laa essayé nañ comprendre damay soxla suma bopp. kon daal yow tension kon yow sa bànneexu bopp quoi say affaire bopp moo tax yow nga bëgg ñu sacrifier quoi. man de maa suñu waa classe yi ñoom ñëpp dañoo ànd ak seen papa dem parc an. waaye yaram baa yi daw sax waaye yow. ndax dama mës a. doonoon la tamit. yow loolu nga xam si man. ah waxoo ma ko. boo jeex na le man ségatuma ak yow loolu la waaw yow nga mel ne yow yaay fay nekk Boy, boy. fayoo néeg bi fayoo néeg bi wékku ma suñu kanam bi neen dafa sadd ah neen day am ay picc ñu bëggoon la laaj ban produit lañ ci mën a def ba mu liis. loolu da ngay jël doomu taal nga diw ko sa kanam gi. doomu taal ak kere bu liis. ak kere liise. loolu dafa jeex fatt ngeen ñu tarañ taj ngeen ñu lu ne def ngeen ñu ko. ñaari loxo mooy takk tubéy ñaari loxo mooy takk sër fii ñu toll nii réew mi jigéen ñee ko téye ba mu dëgër. Chez les colocs. C'est une série chez les colocs, vendredi, sur la Sainte TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.